Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique, toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Rap. ma ñëw. waaye père nel rapide. waaye yow rapide lépp benn la. waaw non rapide laa tudd nag. waaw rapide. waaw. ça va. ça va booy naa def. ça va bien. ay waay yow li la daal métti na lii. waaye yow xale bii lan moo def sa tànk yi nii ba ngay laax suuf si dem lan la. voilà. père par la même occasion. waaw loolu laa la bëgg a yàggalaat. lu ne xool naa ko pour poser la loolu. waaye mënu ma ko woon am. yow loolu la def nii. bon une question posée doit être répondre avant de reposer une autre question dégg nga ma Sénégal rek ngay poser question di xaar réponse ci biir question bi ñu poser waat la beneen question nga ñàkk faa la war a tontuwaat. waaw mais dama ne la lan moo tax sa tànk yi di laax suuf si lan la. waaw mais père mag dañ koy wormaal. waaw yow kay yow laay njëkk a laaj nga wax ma rek bu ko defee man nit ma wax la man lii lu ma jaaxal la. waaw ma doon taalibe rek. expliquer la. voilà je vais te raconter mon histoire. dëgg la nga xam man may kan. man dama doon dox normal daara jotuma woon ku lucide laa woon yàlla def may dox di dem dox sama yitte xëy benn jour xam man sans domicile laa aw ma kër lu ci ëpp ci kër jàmbur yi laay ndékkee wala ma fay añee wala ma fay reeree ndax ñàkk am dëkkuwaay def yoruma mënuma investir yàlla def ma boole ma ak ay nit ñu baax ñuy toxu ma leen di topp dëgg la dem naa fi Pikine yaa ngi dégg Pikine dama fay fréquenté Parcelles Guédiawaye Yëmbal lu Dëbbuun Malika maanaam banlieue bi ak ville ak Almadies Sacré-Cœur Nord Foire maanaam région yi yeeg yëpp damay wër rek sama soxla fu mu ne rek ma wëri ko da ngay coggu daal déet damay laaj rek père dañuy waxtaan rek kan mooy coggu laa wax déet damay laaj rek waaw damay laaj rek na père yow tamit waaw rapide bu mu ñaar laa la wax naan déet dañuy waxtaan rek séqu maag yow coggu waaw dama lay expliquer nga may waaw ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëttu Mor Caam ko koy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeñoo kër gu ne rumbax ca kenn taatuñ ma rey fi mooy caameen këru bañ a dox daje ñeeño ñëw naa faat ma nee na du war sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moo meenu boppam te moo caam moo meenu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet.
gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max muy fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. ba ci biir région yeeg yëpp dama fay dem dama ko jël am na benn bés ma jóge fa dem ba Mali jóge Mali dem Mauritanie fépp région yëpp. di nga nag yow père ñun dañoo am ay points communs. xam nga fu ma jógee nii Passy. Passy laa jógee léegi benn livraison. yoo tax man jaar ma Passy de. jaar ma Passy dama teggi Passy. dem Mauritanie di wàññeeku ñëw ba ci désert bi daal di dégg lu ñu taaf. naka ci sama frère bee daal. frein yi xam nga frein yi fii lay ne moom moo tenir affaire bi mu taf dagg sama tànk yi mënut tenir diggante Mauritanie ak Sénégal 2 minutes laa xool xaw naa wàññeeku man na woon def foofu la toog xool man looloo ma jaaxal nag ndax yow bu doon frein en main la ma xam ne nitu ko xëcc mu dagg waaye yow nii muy def nii mais yow lii xanaa kay yi dagg bëri na de waaw la dagg bëri na waaye li nga wax bëri na te répondre goo li ma lay laaj dama ne sa tànk yi di laax suuf si lan la waaw man père xam nga dama dugg ci yoo xamante ni mënuma ko ndeysaan xam nga man bu dee oto wala Jakarta wala yooyu essence la ñuy jël waaye man père man ndox laay jël oh fu ma livré ji xam nga lu ma leen di jëkk a wax mais ma ndox ma naan ngay naan wala booy waaw nga yaakaar ni boo wutoon vélo wut Jakarta moto wala vélo wala loo xam ne am na ay roue nga yéeg ci may sa bopp jàmm may say mbokku jàmm gënul père ndax nga waaw oto yi dañoo dawati pour embouteillage yi ci dëkk bi xoolal embouteillage yi waaw mais xoolal tali bi oto yi dara dawul embouteillage bi ci dëkk bi xoolal foo dem rond point yi kenn du dem mais lii kenn du la laaj permis c'est vrai voilà foo tourner policiers yi jàpp la c'est vrai policiers yi na la ana sa permis si ana sa nanga mais lii kenn du ma laaj dara waaye nag jàpp bi dafa am lu ko waral parce que policier bi taxaw lu ko fa bàyyi ordre la buñ la arrêté ñu laaj la nga joxe permis nga génne assurance nga ñëw carte grise nga jox vignette nga ñëw sa lépp mat ñu ajal la ñu la demal ginnaaw bu ñu vérifié feuille waaw ba xool loolu dëgg léegi yow buñ la jàppee ci kaw tali bi looy wax man de fi mu ne nii moom wax dëgg fa yàlla ku ma romb boo ma téye man la entraînement laay dem waaw entraînement ak bagage yi buñ ne ma lii la man dañ ma ko yóbbante rek su ma jógee entraînement laa koy yóbbu jeex na tàkk man xamul lu ma seekër ñoom booyee rombal dootoo ma tudd rapide rombal rek man duñ ma laaj permis duñ ma laaj dara moo tax lii gën léegi yow boo amee livraison boo xam ne ci bayaal la bayaal bu bëri suuf nooy def ak sa pété yi wala sama daal yi waaw su ma ñëwee ba nga xamante ne nii fii amul tali amul dara mais dama koy sol bu ko defee yi ma lonkoo ko gisoo ni da ngay laax sa tànk dem di laax voilà te xoolal loo ci xamul nag 30 kilomètres mun naa koo dox ci 3 minutes surtout les problèmes de virginité. bu ci ëpp solo nag mooy virginité boobu nga xam muy ndaw loolu di dëgëral sëy loolu bépp jigéen war na koo bàyyi xel dafay dëgëral sëy fonk sa njëkke fonk say jëkkër tawgal ne Fatma Thiam yow yaa nday Fatma Thiam waaye yaay yow lii nan la mën a dalee waaye yow suba ba tey ñaan ñi nekk ci sama biir kër gi ku jox kii am kii bàyyil kii nga nekk ci biir néeg bi rek waaye yaay man su ma nee bàjjenu gox yow ngay maamu gox lii pour lan la nag yow tamit nag yaay ping pong am jàppal kii bàyyil kii wax ji tu mel ni tu leeg maa la ci biir kër gi yow nga toog fi nga toog rek yaay yow lii tamit nag loolu la Fatma Thiam coow jëkkër jabar la gis nga dangay bàyyi ba seen xol gi ba ku ne génne li sa xol ba mu set ba sa xol wàcc nga doog leen a waxtaan ak ñoom man xamoon naa ne fi ngeen di mujj xam naa yàgg-yàgg di ngeen ñëw ci man moo tax ma ne doon xaar wax nga dëgg yaay waaye dimbali ma ci ngir yàlla ndax kii suba ba tey maa ngi nekk wax naa ba amatuma waxukaay waa léegi li ma bëgg mooy nga dimbali ma ci mënumaa fexe ba mu dégg li may wax léegi nag dimbali ma ci nga wax ak moom diggante ndey ak doom ngir yàlla rek ndax mu dégg la ndax dafa dëgër bopp dimbali ma ci
génn waaye coow loolu bari na torop taximan bi bëggul cag-cag bi cag-cag bi bëggul taximan bi loolu lu war naa mën a nekk ci jàmm. dañ leen a commencé daaneel rek. ñoom nga faral léegi booy. dama lay doon waaw yaa ngi jëm ci kër goo xam ne. dafa am ay coow yu fi am. coow yi nag bëgguma mu génn. waaw sañ naa la avertir Mor Thiam a ngi ci biir. ak ki muy liggéeyal. réalisateur bi moo fi nekk. coow lu rëy am ci biir kër gi. boo duggee. liggéey li ngay liggéey dem sa yoon. bu nekkee jàmmal tax a jóg. werante bu méttee fi nekk. coow li bari na takkar naa seen xol neexu. boo ñëwee livré li ngay livré dem sa yoon. ginnaaw loolu barki de moo njaay bi ñu jotee maag yow xëy na damaa tàngoon waaye melu ma noonu nit ku baax la ab taalibe la damaa meeroon rek tàkk sa kaw waaye boo bëggee réussir moo wax la nan ngay def boo bëggee réussir liggéeyal li ngay liggéey da nga ànd ak nga tëj sa. dëgg la man fausse garde laay taxawee lu ma taxawee garde normal amul problème. da nga war a tëj sa laaj médecin bi ni muy liggéeyee dafa war a téye laaj noonu la cag-cag bi ak rap bi mu téye la rapide waaw loolu mais père yow keroog lii nga ma doon tere waaw lii lañ jàppante keroog yaa ngi nii di ma nettali nettali ma la booy dama lay informer man tamit dama lay livrer rek gis nga nag ok non bu c'est que booy coogu da nga ciy boole bi damay mooy duñ mujjee wax mukk fu ñu waxee nag mujjee wax yow de boo réussir si am na dama jaaxal liggéey boo xam ne tànk la àndal boole koog di expliquer di wax sa métier mi boo ci amee 40 ans gudd fan yàlla na bàyyi àdduna ma. il me faut tout sacrifier. lii xaw ma lan la man. patron na nga def. waa Rapide. waaw. sa tànk yi nga teg ci table à manger bi pour lan. safu la. waaye teggi li waaye nga ma safu la. sànni nga mel ni jàng yi fekk bi. dégg la patron man maa naqari deret de patron tey lan la. wuu damaa sonn. oui Rapide damaa sonn. tey moom damaa sonn. tey moom wane na ko tey ma naa sonn lan la lu xew. man musuma am couple bu ñëw sama biir kër. waaw te lijjantiwuma seen problème ci bu gaaw. man daal sama carrière laa la wax. waaw ci bu gaaw nag couple bi nag moom dama wax ba ànd ak ma waxu. benn xaytu Mor Thiam. waaw moo fi ñëw. tey ci suba ndakate ñoo bokk fu ñuy liggéeyee réalisateur ba la. waaw ñëw ci biir kër gi xam naa moom ak jabar ji dañoo am benn problème bu ndaw rek. jabar ji topp si ko ci kër gi. xuloo baa ngi mel ni tulleeg màlle mënoo ni kii noppil. jàppal indil suba ba tey mënuñu ci dara. non mais c'est dur xuloo yu metti yi dafa metti. bàyyil gi mel ni tulleeg màlle. sa jigéen ak yow patron temps yi ji nga couple yi seen histoire yi bëri na de. billaay yow. man barki démb laa doon livré fii ci ginnaaw fii nii ji nga kooku jëkkër ja jabar ji 5 jours a ngi nii ñooy xuloo. juróomi fan. jàppal bàyyil am indil des fois jabar ji day nekk sa waañ wa jëkkër ji nekk ci saal ba ñuy jokkalante di ko sànnante traak xoolal bu ñuy añ sax may ma ndox mun nañ cee werante. waaye ñooñu baa dinañ am jàmm yow. affaire bu garaaw laa lay wax nii. xuloo bu mel ni tulaat mal. ñii kañ la ñuy am jàmm kon. kenn da kaa xam mais loolu dañ cee war a wax. ba lu garaaw moo leen mujjee dal. jabar ja fekk jëkkër ji toog mu tàngal diwlin daal di ko kay sotti. soode ko. ñor na de. laay kii baa deewul yow. mu ngi koy médecin yi ñoo ngi doon wax xaw ma ñaata degré 475 xaw ma 470 degré. ñor na de. ilaha illallah. lakk bu garaaw la ko lakk comme volcan degré boobu ñor na de. yow xuloo bi pour lan Zeynab kenn tontu jëkkëram jëkkër sang la daa war a wax nga noppi waaye ngay tontanteeg moom pour lan boo waxee dangaa war a noppi. loolu moo tax góor ñi fuuy. muy yéen bu ñu jógee naan yaay jigéen dangaa tooñ yaa war a baalu te moom mu tooñ la. dëgg la dangaa war a oyof tooy dégg nga boo tooñee dangaa war a baalu su la tooñee dangaa war a baalu ndax loolu moo la war te yow yaa tooñ sa Zeynab Zeynab ku bëgg a jot mbaxane dangay nangoo doon daal. ma ne la mbaxane
mësta fekke coono borom te dal moom la coono yëpp di dal ndax moo féete suuf. waaw waa Zeynab yi dañ ko bëgg a jàppoo daal yow bu dem beneen ñëw ping pong bi yaa nga ko bëgg a jàppoo ah ak sa jëkkër ku mu mën di doon pour lan man damay bëgg a joom Modou. Mais il a des raisons. Oui. Hein? Une femme, ce n'est pas un bagage à fourrer. Une femme n'est pas un poubelle dans la benne. Oui. Une femme, ce n'est pas de battre. Hein? Donnez-le son droit de parler. Donnez-le son droit de vivre dans la partie. Mais la France, c'est pas de ça. Ça n'existe pas. Là-bas, en Paris, amul. Jigéen dañ koy jox valeur. xam moom mooy kan. waa doy na Modou moo tax à Paris moo dimbali ma France Sénégal bi mel ni Polom. Polom? Mais ici, il n'y a pas de boulot de Rome. C'est en France. Yeah. C'est vrai que Sénégal a un boulot de Rome. Mais une dame. C'est n'importe quoi. couple yi am nañ problème de. Rapide xam nga loolu lu koy indi. waaw. manque de communication. donc. ak nëpp-nëppal. baaxul. gis nga boo nekkee ci couple di nëpp-nëppal. gis ki sa àndandoo ki nga àndal gis ko nga teg ci sa tànk. wala nga déggal ko teg ci sa tànk te communication amul. wala ngeen xuloo 1 semaine 2 mois 3 ba 1 an am na ñu koy bokk ci benn lal yow ki nga bokkal benn lal nga mën a tongook moom ñaata weer. xoolal loolu mooy lan. baaxul. tongoo. nekk ci biir nekk bokk ak lal benn de bokk nit ki benn lal. ba pare bëgg a tongoo ak moom ci benn lal. loolu rayante sax sa mën na caa am. tongoo. lii mooy indi tongoo. mi ngi noonu. tongoo. tongoo moo baaxul. tongoo dafa baax. tongoo baaxul. loolu mooy manque de communication boo gisee ci ki ngay àndal lu la naqari da nga koy woo ci guddi gi ngeen waxtaan mu jeex. moo gën. waaye tëj manque de communication. communication lu mu la mayoo du la ko xañ. waaw. waa man ñi ba. di nga tongoo moo baaxul. baaxul. tongoo baaxul. baaxul de. nit ki da nga koy bàyyi mu wax lu nekk ci xolam bu ko defee mu déversé wu mu jeex après ngeen dund si jàmm. mooy dëgg. waaye nekk fii lu ñu wax nga ne noppil bul yeggali nangam loolu daa réglé dara jigéen warul wax jigéen warul tontu moo indi yi rek moo indi yi metti na de ana ñu ñoom ñu ngi ci biir. dëkk baa ngi toj de. kii baa deewul yow. sonn na de man damaa ngi dégg dem naa bu buntu hôpital xam nga man damay bëgg di fekkee yenn yi dem naa bu buntu hôpital waaye dañ na ma après rester ici ñoo ngi koy rester ici rek lañ ma wax mujj maa dugg ci biir rester ici daal wax nañ ma waaye sonn na de. man de lii yàlla naa ci mën dara. doy na waar de couple yi war nañ ci wax de. tey fa laa lay livreel. fu ma lay livreel tey. waaw fii rek nga may livreel ci ginnaaw koñ bi mooy premier koñ deuxième koñ ci école bi. fii. waaw foofu waaw. man foofu du ma ko livré de. dégguma. jege fii. waaw. fii jàddu koñ fii. waaw déedéet. dama yónni fu sori. fii dafa jege de. livraison yu jege yi moom. yow bu jege ak bu sori lépp xanaa du livraison rek. waaw. fii la nga may yóbbul nga ni lan fii ak fële kay benn la lépp livraison la. fii ci koñ bii nii. fan nga xam da nga may yónni fu sori kay yónni ma fële ay fii. rapide. waaw mën nga maa demal livreel ma wala munoo ko. Fatma Thiam est-ce que mun nga maa yónni fële wala munoo ma yónni fële man fële laay dem yow ma fii munuma dem. sa jëkkër su la soxlaa bul xaar mu la koy wax yaay jigéen ci néegu sëy yaay pom te yaay bon nay. Saxil ak jabaram ji seen coow li metti na ci suba ba léegi. Zeynab dafa dëgër bopp. te ñun tamit mënuñu leen a génne kër gi. Saxir naqari na deret Zeynab dëgër na bopp bari na wax du bàyyi. waaw mais nag man damaa xalaatoon comme que maak yow ay jàngalekat lañ. yu yaa ngi ci ndeyu gox yi man maa ngi ci télé beeg rajo bi. ñu dimbali leen laaye leen biir woo leen xel matul problème boobu ma fi amoon maak yow ci problème mu virginité ba ñu wax leen ko. loolu kay bu ko wax fenn teg ko ñun dañuy am feneen fuñ ko waxtaanee mais du bii waxal leneen. Fatma Thiam gis nga ndombas àddina jotul sagar lañu ko mottalee. ndombas àddina matul. déedéet ndomba àdduna du daj. ñëw ba egsi tëju. ndax loolu la ma laa bëgg wax ni àdduna kenn matalewul lépp. kenn matalewul lépp.
dangay am lii sa morom am la sa des. léegi nag ñoom li ñu amul ñun ñu am ko nañ leen ko baaxe wax leen ci yëfi virginité bari ak yooyu dina leen dimbali. yow Mbaye déggoo ma de loolu duñ ko fi waxee. waaw xam nga affaire virginité yii moom dafa indi problème ci àddina bi. rawatina Sénégal gii dañ ko tenir rek considération. dafa bëri histoire ak i coow. parce que da ngay gis nit ku takk soxna sa gëmloo ko ni moom elle est vierge. couple yu bëri ñu ngi ciy am problème te buñ ci doon waxtaan mën na leen a dimbali. da ngay gis jigéen bu ni as waayam ne ko je suis vierge. waaja dem ba ci biir fekk ne du dëgg. yaakaaram tas. waay ndaw Samba. du ko fa fekk. waaw góor ñi nag. waaw c'est vice versa. bu ñuy takk jabar ni dañuy dem xooli koo xamante ne xamul dara léegi yow jigéen bu fekkonte ne day xool ko yow mi góor xamul dara. kon du fa fekk dara. ku góor ki nag warta indi virginité moom. fekk si naa la ndax góor ñi moom ñoo dàq fo ñëpp. mais góor aussi tamit dafa war a garder honneur am. nga dëgg wax nga dëgg waaye nag danaa la xamal mbir de. virginité góor kenn mënu koo xam. bu la nee damaa vierge te vierge loo ciy xam. waa dëgg la mais nga def ko dignement. waaye nag xam nga virginité góor mënoo koo contrôler noo koy xamee. maanaam kii jigéen fi muy garder honneur am di vierge noonu la fa góor war a garder honneur am di vierge yëf yi dignité la rek ak bañ am looy bañ. léegi de góor ñii de léegi waxuma la ni kenn vierge ci waaye bëreetul de. bala may bëgg a dee nag ñu takk la di xaar ci yow vierge. naan kii vierge na di xaar ci yow loo xamante ni dañ lay travailler psychologiquement. te ñoom vierge ñu. te ñoom yow fekk dox nga sa ndaw ba sa xol sedd. waaw di la jéem a kii te fekk ñoom pasaree nañu seen bopp ba yàqu. dëgg. ay dignité waaye loolu nag kaay ma xamal la Thiam Babel. jigéen lañ ko gën a xaar de. li ma la wax de Thiam Babel du deñ. waaye buñ ci doon def débat tey sa télé boobu sa émission bi. da ngay bàyyi de. da ngay bàyyi lu neex. waaye yow kon nga nërmeelu yow mii ndax loolu dama ne la ci jigéen lañ ko gën a xaar maa la ko ñamal. góor it jigéen ngeen ko gën a xaar. góor ñi nag loolooy dignité jigéen bi. loolooy dignité góor di. waaye déedéet góor nag yow. bàyyil waxi dof. déet du waxi dof de waxu nit la. bul di jaw jàmm gën ay bul mer ba def lu ñaaw bul juum ba jël lo moomul wax lu dul dëgg baaxul. Zeynab ma ne nga jug sukkuraam sa kanamu jëkkër ji baalu ko àq jigéen di tongo ak jëkkëram si nga boo tong ak moom ba faana moom bët set boo ci dee safara nga jëm te loolu baaxul jugal sukkuraam baalu ko ay ca. Mais répétez le mot s'il vous plaît. ma ne mu jug baalu jëkkëram ak sukk ci ay tànkam. Mettez-le dans une phrase. yow xëy muutu ma dama sa moroom man phrase laa koy def. mais yow xam nga ne li nga wax baaxul. muy ça c'est de l'humiliation. mel ne ku nekk des premiers hommes. mais loolu baaxul. une dame non pas la humilier. yow Moodu lu ci sa yoon. non c'est pas du tout normal. je ne suis pas d'accord. yow amoo jabar amoo takkoo. loolu rafetul. il ne faut jamais humilier une femme. mais loolu rafetul. c'est pas du tout normal. merci merci beaucoup jërëjëf. mais laissez-moi parler. bu min nga lii. je vais parler. xool ko mel ni Mickey. c'est pas du tout normal. maa ngi jékkalu de maa ngi jékkalu kii wérul Écoute, il y a quelque chose que j'aimerais te dire. Mais promets-moi de ne pas dire un mot avant que j'ai terminé. D'accord, tu as ma promesse. Zeynab jigéen baatam ju ci kanamu jëkkëram tigi sa gémmiñ gi tey sa gémmiñ gi laa la wax. yaa nday ziar naa ko. merci beaucoup. mu doo ëppal. sacré Zeyna. L'amour et violence du Moyen Âge. L'amour, violence du courage frère. Très dur. Du courage frère. jërëjëf. sa yaay yaru la. li yaa nday wax soo ko doon def du ñu am benn problème ah mais tooñ jéggalu mais doo ko def ndax rëy da nga rëy mënoo jéggalu rëy rek moo la jàpp perte de valeur amoo benn valeur. Faire allusion à la valeur de la femme, c'est parler plusieurs aspects à la fois. Zeynab. Garder sa virginité jusqu'au mariage est un élément clé
Même si beaucoup de jeunes filles n'y accordent plus d'importance au XXIe siècle dans la société africaine. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. Garder sa virginité jusqu'au mariage est un élément clé. Même si beaucoup de jeunes filles n'y accordent plus d'importance au XXIe siècle dans la société africaine. ndaw moom lu am solo ci sëy la. ndaw moom képp kuy jigéen war nga see bàyyi xel bu baax ndax mooy dëgëral sëy ndaw moom xale jigéen ñi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. amul benn valeur. bu yaboo. Zeynab. amul benn valeur. yaa Modou yaa am fit woo man téemaa yuuxu téemaa yuuxu Modou yow coow loo xam ne comprendre nu mu demee depuis ce matin ñuy nekk di mocc wut nañ puso wut suñu boñ nas di ñaw ba mu des takkataat ba xam ne takkataat bi rek ci desoon coow la gi yow Modou ngay jaay fit dem dagg lañ takkoon moo del dugg la maîtriser reprendre histoire bi à zéro yow la est-ce que xam nga lan la l'islam wax ci soxna soo xam ne dafa tooñ borom këram ëlbatiku bëgg a raam jéggalu ëlbatiku jébbalu borom këram pour mu baal ko àq yow ngay jaay wow di tegal lu wow koŋ naan da ngay jéem a insister di xool yara ngaa maîtriser li ngay wax booy wax doo maîtriser nga Modou da nga am fit fi mu ne nii bu ma nekkoon dama énerve dëgg mu wóor ne ma yéenewul la jàmm damay fàttaliku bi ma nekkee armée bërët dama lay éliminer fi mu ne ni ma la takkee nii lii su ma ko xëccee tàndar ko bët tàndar gu ma ko de ngay simuler sa ñaari poumon yi lay xoj tappaloo ko dootoo noyyi nga moor par aspect yi vite fait ma ñàkk sa bakkan amoo jom descends amoo benn jom boobu bopp nga def yow jom amoo ko seen amal jom Zeynab xam nga lan mooy valeur jigéen. Se respecter en évitant de courir derrière les hommes. Savoir bien choisir ses tenues vestimentaires. Et faire attention à sa manière de parler. Très bien, c'est juste. Sakhir, j'ai une question pour toi. Est-ce que avant ngay dugg ci sëy xam nga lan mooy wareefu jigéen ci biir néegu sëy? Waaw. Réponds-moi. Éduquer ses enfants. Très bien. Et gérer son foyer lorsque les mères. Sakhir doo nit. Bien répondu. Merci Sakhir. Bien répondu. ba pare nag loo si xamul. La femme est un bienfait pour ses parents qui lui ont donné la vie. Waaw. Elle doit aussi soutenir son mari. Comme ni ko diine santaane. sa jëkkër da nga ko war a toppatoo. suturaal ko. su la waxee nga def. bu la waxee bàyyil nga bàyyi. respecter sa jëkkër. waaye def lu la neex rek. waaye di jaay doole. jaay doole. borom doole de munta am doole abadan mopp fi doole. te yaay ku la ni maa la mën nee ko xanaa tey. màgget gi màgget tey bis jotoon na mu doon waxambaane. waaye Fama Thiam car macha allah sama xaalis xii na. Yékini tey la dis waaye dem dañ ko doon boot. te sax nag yaay liir la boon bu tooy xepp ku ko mësaan a dompat muy jooy. Fama Thiam baa xam nga leen baa xam ngeen yàgg bawul dara. yàgg bawul dara moom. mais une vraie femme. jigéen le vrai sens du mot. dafa war a xam ay valeur am. dëgg la
Jigéen valeur. Pas de valeur. Tout ce que vous savez faire, c'est de ramener le petit déjeuner au lit. Ah. Waaw. Def ay câlin gauche, ay câlin droite, hein? Sans oublier faire descendre la poubelle. Éduquer les enfants et créer beaucoup d'histoires. Saxir loolu da nga koo xeebam. góor wat ban bi nga doon. ah ay Zeynab. oui. Saxir nag yow. Mon père me disait toujours qu'une femme doit savoir parler d'une manière douce. De ne pas élever sa voix. dëgg la. Gis nga soo bëggee am doom ju mel ni ji maam Jaara Buso am. maam Fawade Wele. maam Assu Jànq. da ngay xool bu baax li ngay sol. dëgg la dëgg la. Boy na suñu nopp. Le port vestimentaire est essentiel chez la femme, car celle qui s'habille de manière provocante ou sexy, en laissant entrevoir ses parties intimes, par exemple ses seins ou son ventre, fait généralement l'objet de mauvais jugements. Le même cas s'applique pour celle qui, lorsqu'elle s'exprime en habitude d'utiliser des propos vulgaires. ñoom ñëpp ñoo yem jigéen ñëpp a yem dimbali ma may ma jàmm toppatoo ma da nga maa teg ba ay yaa nday jàmm may ma yegg li may wax waay. laaj seen jëkkër yi dañ leen naa laaj ba yàq seen sutura ak ndon na li may wax xam naa ko aw ma or barki ne moo njaay bi ma demee ci xew moo xam nuy wayaan ñëpp ñëw ba ci man tëb ma parce que joxoo ma lu ma yóbbu ci xew mi aw ma or aw ma tax gisoon ma jeexee lu ne la ñuy wax sëy taxu leen a jóg laaj leen dafa la waay lu ne lay dégg bu ëlbatiku astu mi ñu may barki dem moo njaay iPhone nag nday penda mi nga xam ne oto bu bees tàq la ko jëndal nag sama jasineer yi nag damaa war a changer sama gàddu aw ma dara defewu ma dërëm boobu ba léegi maa ngi fi sëy fi muñ amul dara loo mës a defal nit di nga sëy ak moom ba pare teg ko bët di loolu moom mooy seen kàddu ñaan rek demande rek ñaan rek jox ma ma tee wax nga lépp nag wax nga lépp laaj rek laaj guddi laaj bëccëg xuloo guddi xuloo bëccëg man dama sonn bi laa dëkkee dama sonn Saxir du nit maa ngi moom ñoo wax fi ñu xalaatee même cerveau le cerveau de Doucouré et le cerveau de Saxir Saxir gardé woo ñaar téeméer yi ma jëndee léwal ataaya ñaan Doucouré yore xaalis yow énergie bi ma ko jox di ko sotti yaa ni jigéen ñi laaj rek ñun ngay mujj di laaj kii dama dokkoon soutien rek benn góor ci ñetti jigéen ñi toog di séq waa dama rek ngénte loo fekke sopp ko dëj nga ni soor yaa nday càmm engagement nit nit ñi mel ni moom coow barki Saxir dimbali ma kaay waa kaay rek kaay man ñëw rek kaay rek kaay ko fa waaw Zeynab mën nga toon te danga fii Sénégal foo dugg am na lu ñu baaxoo ngéwël gee rek law be ñee ñoo këru ndaale naan job sa morom naan lii nag yow ñoo ko attalee nag c'est trop Saxir nag vraiment nag Saxir sonn nga nag Saxir gis nga jigéen boo dee wax fii ba suba ci heure bii da lay tontu bàyyil wax ji xuloo boo xam ne ci suba la woon ba guddi gi yéen a mën a xuloo waay wala moom mu noppi Ayez un mari qui te sécurise la vie. dégg nga ko dégg nga ko et une femme exemplaire ku xam boppam mais pas comme celle qui passe tout son temps à parler la vie des gens mais nit da ngay toppatoo sa kër toppatoo sa jëkkër dugg ci monde boo xam ne maîtriser woo ko maanaam réseaux sociaux exemple WhatsApp nga téléchargé Facebook nga téléchargé Viber yaa ngi ci biir Twitter kenn waxaalewu ko Emo nag téléchargement yi dàqe dëgg la yow daal monde bi nga nekk di réseau comprendre roo ko nga ne ci biir lu ne nga dugal fa doy na waar benn par benn application par application te du benn boo mën a éclaircir sa bopp ba mu dem amul bénéfice loolu la tubaab bi naan prix d'achat bu amul prix de revient pertement zéro ay ti Doucouré jaam sacré Doucouré cultivé mais vraiment mais malheureusement sur les réseaux sociaux li ëpp si li ñuy wane mooy les commérages li nga xam ne amul benn njariñ dëgg la mais lu mu bon mais mën na doon jumtukaay yu jënd ak njaay vraiment mais pourquoi ne pas créer ta propre business sinon tu regardes des cours de cuisine nga mën a togg sax
ak yeneen ak yeneen. ma ni bu jigéen ñooñu ñëpp doon jël exemple ci Fatma Thiam nii sama amoore bi. mais duñu sonn xoolal atelier mbële yi mu fay ñaw mais ci réseaux sociaux yi la koy jaay. nit ñi di ko fekk di ko jënd vente en ligne. dem na sax ba wàll ci léegi sama yaay. yaa Ndeye Thiam. yaa ngi sax sama yaay léegi oram yi foofu la koy jaayee. mais jàpp réseaux sociaux du matin au soir. au moins moom xam nañu. ah di saaga. di xas tooñante génn awra jàmbur filmer jàmbur génne ko yàq addinay nit rek la ko sénégalais yi di doye. mais on en a marre. war nañu roy si moom d'abord. ku yor ndox wóota di dig la cangaay te setoo. man lay waxal man lay yoole. ah yow lay yoole. ma ne daa yoole xeetam te xamul xetam. waaw xun-xunóor xamul xetam. mais man moom bref bàyyi leen wax ji. lamb kay. kooku nag ku fi tudd lamb. déet dégg naa li ñuy wax Mor Thiam. boo lamboo da ngay daagu fi la nobe. lamb kay. ku lamb yaa tey daagu fan la nobe. ku lamb yaa tey daagu fan la nobe. xuus. mais yaa ma doon jox ñuus. waaw ñuus lii lay sama poste laa koy def tey envie xuus laa am. mais dee ma jox ñuus. maay joxe Mor Thiam. bëgg naa ñuus de. ñuus. xam nga ci awa Thiam. ah waaw. ku lamb yaa tey. ku lamb yaa tey daagu fan la nobe. ñuul ñaale daagu fan la nobe. bi lay xale ay moomin lan rek. waay. Abdou Touré maa ngi sinap di. awa da ngay sinap. waaw. mi ngi mel ni sa xew ngay sinap. andi nga da nga jàpp gaaw. waaw. yëgoo li xew da nga yëgugul li xew. xam nga sa xaritu papa boobu. tamit réaliser kii émission yi muy def télé. tonton Sahir. Sahir waaw. mi ngi ci suuf. ah mi ngi suuf. ci suuf waaw. ñu ngi ci benn thème bu ñuy waxtaanee. ña ngay waxtaan nag. ña ngay waxtaan di takk di waxtaan di takk. daa mel ni ci wàllu sëy la ñuy wax. dégg naa ñu naan ku lamb yaa tay daagul fi ñu la nobe. bay wax affaire dana sëy ba nuy wax awa ah. mën nañu waxtaan. je pense xaw ma ba xam dañ lay waaj a may xaw ma dama lay informer pour nga comprendre pour waxal wàccal sa kanam kii dama lay wax pour nga comprendre ñu ngi ci suuf ràcc seen waxtaan boo ñëwee dama la teg axe boo xam ni di nga mën a participer ci waxtaan bi te doo daanu. tonton Sahir man la bëgg a jël. jëlu la ci tem la nekk ku lamb yaa tay. nobu ma tonton Sahir man nobu ma tonton Sahir man nobu ma. doo déglu su ma waxee yow doo déglu ah. kenn mayu la tonton kenn mayu la ko ah bu ma la waxee doo déglu dama lay informer pour nga comprendre boo wàccee ci suuf xam fan ngay def sa tànk. oh Thiam da ngay xaru da ngay xaru. toogal nga déglu nga ne mun na ngay kii. yow dañuy bàyyi bu ñu bokk groupe ñu dem su ma lay wax danga may déglu. d'accord va te reposer ça te fera du bien va te reposer. wala naa ko xaar ba mu pare ñu ànd dem kër ga. ah bon ah waaw xam naa ne mooy sa seytaane. naa ko xaar rek. da nga koo nopp de ak li nga ko yàq fii yëpp waaye ndégg mi comme que nag mënu leen tàqali ko ànd leen benn yoon rek moo gën. bu ëllëgee su ma la waxaat ay information de kenn mayewu la. ci wax dañuy waxtaan ci wàllu ku lamb yaa tey daagul fan la nobee ci mariage te xam naa ni moo ci am responsable la kilifa la day xëy benn jour ni prip ni tip te man damaa waaw na ma yàqal yow doo toog nga naan da ngay fipp foo jëm boo wàccee ni day mel dama la ko wax damaa yéeg dama ne ko maa ngi jëm ci néegu Awa Thiam mais xamul ni lii laa koy wax da ngay bàyyi bu ma dem ay 2 minutes nga doo wàcc c'est bon. foo jëm Awa Thiam foo jëm bu mbooloo mi yëpp wàccoon ñëw ci jàkkaarloog yow ñu la Awa Thiam foo jëm looy wax dama laa nettali dëgg la nag ay fen la damaa ñëw di la nettali ay fen xam naa ne tam moo ay fen te formé mu la ci ay fen dama laa wax nga mos si tuuti dégg nga toogal may ma 2 minutes mu am décalage xanaa wala bu ma topp ba ma topp rek na man maa la ko wax di man ngay fen kat may ma 2 minutes
suuful voilà suuful na nga wax ma la dara voilà toogal 2 minutes toogal foofu nga jaay woowu la de may ma 2 minutes nga na nga jaayante man fii laay taxaw ba 2 minutes man ma jaare beneen porte bi dem awa ca benn la ci moom cam mooy jànk ndaw mooy ñami Ah, ma fille chérie, ça va bien? Ça ne va pas. Man de sama kër gi tey moom sama kër gi de daa mel ni dañ fay tuur poobar rek ca yàlla waaye yàlla ma yàlla tuural ndox mu sedd ci kër gi lu xew waaw Thiam waxuma ak yow. tonton Sayer man xale laa tolluguma ci sëy et j'ai entendu papa les sœurs disent que les hommes ne se marient plus. wax nga dëgg takkatuñu de. J'expliquais. Si beaucoup d'entre nous préféraient rester dans le célibat, c'était également parce qu'un grand nombre de jeunes filles nous donnaient facilement tout ce qu'on attendait pour une future femme. Car tout nous était déjà servi sur un plateau d'argent. ibil mbar keñaay bu daagin danse bu yàqoo ma defaraat di daaxi xus i c'est vrai li muy wax dëgg la ak yàlla fi mu teg jigéen ak fi mu ko bind ci lislaam ak valeur bi mu ko jox waaw du jàkka ja du jumaa ja du sax église ba waaw piip xul i ci biti demal lii rek laa doon expliqué. waaye déedéet nag am na yoo xam ni way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes nag kii xale la ah yéen tamit vraiment. Papa, c'est ce qui malheureusement a engendré de nos jours au Sénégal. Que la genre masculine, plus particulièrement les jeunes en âge de se marier, ñoom ñëpp ils ont une mauvaise appréhension des femmes, alors qu'il y a toujours des exceptions. maa ngi nii. waaw waaw. wallaahi ñëpp yamuñu. c'est ce qu'on appelle valeur. doomu Mor Thiam la de ak Fatma Thiam wala mañ sa la du ñàkk fu la. Chaque femme devrait prendre davantage la conscience de sa valeur. Wow. Car le fait d'être une femme est déjà un privilège. Même si certaines se diront que ce n'est pas toujours facile de l'être, de par toutes les épreuves qu'elles traversent au cours de leurs étapes de leur vie. Soyez patient dans la vie, car la patience avec la famille, c'est l'amour. La patience avec les autres, c'est le respect. La patience avec soi-même, c'est la confiance. La patience avec Allah, c'est la foi. Rappelez-vous, tant que vous respirez, il n'est jamais trop tard pour faire un nouveau départ. Très bien Zeynab. xam nga léegi nag nan ngay def c'est d'arrêter de courir après les mauvaises opportunités et laisse les bonnes te rattraper. Et puis Zeynab, tu as la capacité de changer des vies, ma chérie. À celui qui m'a volé le cœur, je te le laisse et je te fais confiance. Je t'aime. Tu m'aimes plus que tout. Mais c'est exceptionnel et extraordinaire. Mais lii dafa rafet ah l'amour peut soigner tout. su ma waxtaanee ak sama njaganaay ndax guddi day yokku xel bëccëg yi ma dal di fàtte ndax gént yi ma géntoon bi c'est l'amour. C'est l'amour. C'est l'amour. C'est l'amour. C'est l'amour. News. Éduquer une femme daal xam naa ni c'est éduquer tout un peuple. Pas une phrase qui a tout son sens. C'est l'amour. Oh, d'accord. C'est l'amour. C'est l'amour. C'est l'amour. La valeur d'un homme tient dans sa capacité à donner et non dans sa capacité à recevoir. La valeur d'un homme ne se mesure pas à son argent, son statut ou ses possessions.
La valeur d'un homme réside dans sa personnalité et sa maturité. La valeur d'un homme se résume tout simplement de par sa tolérance. yaay jigéen ci néegu sëy yaay bum te yaay bum meey. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wore boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wore boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal akhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur taja